Assalamualaikum wa fati kon nak tay yexi nañ ci bëss bi nga xamantene ni wa Sénégal yépp doon xaar nak bëss bi tay bëss bi nak ñëpp yakamti woon ñu yexi nak ci bëss bi bëssu Fatou Ngoyan la bëss bi nga xamantene ni bëssu Ngoyan la waye tam nak bëssu Ngoyan gi muy bëssu Fatou Mbaye Fatou Ngoyan mom itam nak wax dëgg yalla artiste yi invité yi ñëpp ko wuyisti parce que tay bo xolé cité amateur gis ngeen sama ginaaw ni mi ngi fess del ak ay nit ndax nak ñepp bëgg téw won bëss bi yakamti won nañu nak ñu yexi bëss bi xalé yu jigeen yi sans nañu ñew nañu tok tay itam bëgg nañu fekke li nga xamanteni ni loolu la Fatou Ngoyan indil wa Fatick tay ci guddisi kon nak ñaakul ci kanam tuuti nañ ko téru parce que nak jamono ji may wax ak yeen Fatou Ngoyan dafa dem salon solo ji bi ñew Fatick TV mi nga xamanteni ni day yëngu ci lepp lo xamanteni ci walum information day yëngu ci lepp lo xamanteni ni mi ngi jëm ci walum tamit fessel way tam woné ba ñepp ñi nga xamanteni ni xamuto ñu jëma xam ñi fekk wuto ñu jëma fekke nañ xam tay bëss bi li fi Fatou Ngoyan andi bu ñew nañ ko dem gattandu namuy ñëwé namuy duggusé ba jël ko ba nga xamanteni ni liko wa Fatick di accueillire lepp nañ ko wonté suñu mokko internet yi kon na ngokk yi ñu taxé le tout rek xaar Fatou Ngoyan mu yexi su ko défé ñu and ak mom kon nak jëri ngeen jëf yeen mbokku internet yi ñu wax leen nak tay momodi guddi nga xamanteni ni Fatou Ngoyan atum reñ ji momodi première édition bi mi organiser lu melni wa Fatick yépp téwé ko wa Fatick TV téwé ko man di jébek man tam événement bi man tamit mo ñew téwé ko bu baaxa baaxa baax ci kanam ñu xaar Fatou Ngoyan ni te jere bi lamine keya di doomu demi fay ndaran yaay di tok sama jigeen bis bi dafa nek bis bo xamanteni lu ñu ñe bayyi xel la ci bis bi ndax ki la bëgg mo la sonal ki la yëg ko ci dafa la sonal te yena yëg Fatou Ngoyan ñun ñuy dëkkere ay Fatou Ngoyan ñu fi parce yene and ak yeen gudi muy gudi bu la xamanteni dina sappal da ngeen dat xanaax mo ne Fatou Ngoyan tay la ko yaam ido wax na deug Fatou Ngoyan men heure bu mako fekke xew mu sakal dont drum la ko jox mu ne dina dama jox kon tay Fatou Ngoyan mo ay kon dara du set bu ci ñu da nga xess te ñepp rafet ay xawle ngay soga yex tay ci langue ji yeg yeg bi la la d'abord xana beug rek bëgg beugal sama fans di contane ci wa cité émetteur rawati na Fatick sin di bekk ci ñom na fas leena begal indi leen orchestre fana nak ñom ba beusek wa dama genné samay morsa yu bes yu am mana fasene ko begal wasim ndax ñoma bëgg ñoma sagal ñoma sutural dëgg neexut donc ci lolu est-ce que amna artiste yo xamanté tay boy yexé war nañu xamné Fatou ñëw na ak lu bëss xana tay wa Fatick tay la nga leen wax tay ñu xaar ko ak ñi tok tay ci tante bi tay lan lañu wara wajal ñu xana ñi tok ra fasiyene xamné dama leen di fasiyene di leen bëggal ndax ma ngi denc sama yu baax fasiyen ko tégal leen ñi and ak ñi man ci guddigi ba mu jeex tak di leen bëggal kon legui ni ci kanam nak nañ and ak Fatou Ngoyan ñu and ak mom dugg nak ci biir digg bi ci gëw gi après par la suite nak ñu won wa Fatick won également ñi nga xamanté ñom ñoo fi tew mais borom kërëm mi ngi fi mu jappalé ko également ci guddisi guddigi nga xamanté ni wa Fatick yëpp ñoko yag di préparer yow mi nek borom kërëm tour bi nakal man Lamine Guila tudu dekk Koungheul liggéey ëndé ma fi ci Fatick Sine en 2016 ba 2022 yalla dogal bima fi duggé 2016 2017 ci la fi indi sama soxna mu nekk fi ak wa Fatick Fatick bëgg ko lool du jigéen ñi du goor ñi rawat na dëkk ndoram yi ñi ko gëna jégé Fatick nekk ni ko xamanteni mooy ku yaatu la ku bëgg doomu aadama la ku fonk ay wayjuram la ku fonk ay bokkam la té nekk ko xamanteni kum gis ku ne bolen la ci bopam d'accord nañ ko yamale fo parce que nañ fa def legui ben plateau yow di nga ci bok ak mom mi sa soxna nga gëna andi ay cadeau cede ci mom mais duñ def rek and ak Fatou ci bir langue ji acca mu dugg ci wa Fatick TV and ak mom sama jeling ko jale bore feka sama jeli yi ma jeli yo jeli bore feka sama jeli ko sama jeli ko Oh, my God.
Thank you.
tay guddi gi nga xamantene ni tay yene fi tew muy nak guddi go xamantene ni guddi gu reey la lan mo nek sen digeunte yeen ak ki nga xamantene modi Fatou Ngoyane man beti sambla tuddu waaw dañu ñew tay ci bëssi Fatou bi na Fatou dañu dëkk Fatick di and bu rafet mu bok ci sun biir di ñew kër biiram fay bokku ci lingueri biram fay jeul beus bi tudde ko biram fay lingueri biram fay yeb def delegation soxna far moy sun presidente mu and ak ñun limu tawat yeb dafa baye leppam ñew andando ak ñun ñu ñew ci beusi Fatou bi biram fay nak du bo gisse taxawayam ak waaw biram fay de taxawayam rafet rek digi Fatick ndax vraiment leader bo xamantene la setan ben minitantam biram fay mu ngi wutal nit ñi liggey mu ngi japp ci kër yi bu tebeuk ci korité joté biram fay def ay enveloppe def ay panier jox ñu bu kor tebeuk ci joté biram def ay enveloppe am jox ñu jënd soble mak pomme terre mak leppam lu ñuy togg ci julli gi dina ko jënd jox ñu ko bolé ci ay enveloppe yo xamantene ni bu matul xarit jégué na xar mu don ko xamantene dal taxawayam rafet na bir Fatick ku am malade biram fay bu ko yegge fekk ci la fo nek set ci la ak nu muna mel ku am deut biram fay mo fay jitu indi fa tarangam ku am ngente muy tak xebul dara meme bu ñewul sax assister ko ci jour bi su weso bu duggé Fatick dina ñew ba ci ak sa keur fekk la fa yekati enveloppe bu reuy jox la ñukoy sante diko gëreem diko remercier vraiment jappalé nañu ñun ñi nga xamné ñu ngi and ak mom da réccu wuñ ko ben yoon jappalé nañu taxawu nañu sétanu ñu ben yoon motax bu ñu yëkëté rek faaw ñu bayyi lépp lu ñu jappoon fekk ci ko parce que tay la samedi ku nekk sa borom kër nga tok parce que ñun ñëp ay kilifa lañ mais ñu ngi tek suñuy doom tek suñuy borom kër ndax biram fay mom mo ñu ko jaral vraiment contant nañ ci mom yal nako yalla jappalé yal nako yalla taxawu ci yal nako yalla yok ci barké sayidina mohammed waaw be kay ma nglay fay de lo jaajeufel ma sha Allah ci introse bi ma sha Allah bo ma laaje nak ci bisu Fatou Faye be ma sha Allah dama ci sawar na Fatou yalla dafa dogal ñu bokk askan yu bokk arbi tabarakallah ta dara ñaawul kon ma sha Allah dama koy ñaanal yalla rek bisam bi yalla ko yalla suñu borom seral ci barke serigne touba yalla yok ko nak ba at mu ne rek bu ñewé gëna dakk ma sha Allah sen bi nak ngeen di lu mel parce que bo ko xolé mu ngay tew yow gis na te liggéey bu rafet bi nga def tay ci bëssam bi ci lolu xana da ngay wone ni artiste yëpp no bokk tay ñoko wa xam nga adina mom sentu azaman jatt bu xante ta adina da naka ma sha Allah nit ki mom du lek lu wërsegum ta ar bi dafa yaatu ku ne day bay sawar da ngay def sawar rek kenen def walam motax ma sha Allah ku ci waxaw la rek sa morom ñew defaral la bam baax na adina mu solo li lepp ci net lay muju rek kon li ni fi def muy jaar jaar bi na rafet rek man na lag lol lag lay wax sama mbok artiste yeb na yeenante jamm bokku nay bokku bay di demalante ke diklante na xala alal ji rañ ko fi baye lepp ci net lay muju bu rafeté nak ma sha Allah rek rafet na kon ya nan yalla fa ci bak sen djuba koy wax tay comme ay conseil wa mu gëna gor gor rek baña de courage japp rek nak yoni tabarakallah bala neex dana miti waye bo amé gëm gëm bi rek ala kuli ala ndey ñew kon ma sha Allah yoon wi mu djublu yalla ko ci yalla suñu borom jappale jappale bepp djulli rek ci barke serigne touba ñi ngi wajjal benen bis gisoo fiñ tolni dakar la jugge ni sax dama famone programme motax ma xewé budde ma sha Allah way dal
li way kat bi ni apar koor gi mais ma sha Allah ban joge ci tabaski gi batay ñi ngi joxe ay dewe na ndax xam nga fans yi soppay khadidi ma sha Allah kon ya nañu yalla defal jamm wa fatik yalla nañu yalla may jamm jerejeuf joge nañu legi nak ci tewe jaay nga xamanteni ni na munuma ci wax lu beuri ndax sama xol dafa fess ci Fatou ndax Fatou dafa ñew ci koñ bi jëkkaram sante gey manako yow sama goronga Fatou bañalun ma dara Fatou fum genn ma taxaw ma ñaka taw Fatou tul fo sama tul so sama njabot Fatou yi bopam dafa am yar am teggine yek nit xamna mak xamna gune Fatou lepp lu muy yoto yalla nako yalla sun borom jotali man guddou tay ni bu xamone li tax dama tuddé programme bi duma fi taxaw parce que Fatou man ma koy fay deug la nané ma émetteur yépp ci té émetteur yépp bamou daj képp ku fi taxaw di djégg rek ma len djité bama len djité légui nak xana lék mo mot fukkat ak lu tek ñaar fukkat lék mo mot ko amul kèn ku ma ci mësa wax baat bu mëna xari amul kèn ku ci mësa atté atté wu ma len nak kèn Fatou nak dama ko baye yalla yontu bek suñu borom mo xam limu bëgg ci adunaam yalla nako ko yalla defal boole ñepp nak ci té émetteur ñepp la boole sant na len gërëm na len yalla len yalla la fat ciat yalla ni suñu borom la fat ciat Fatou njabot bi mu am ak gey yalla nako yalla tek loxam mu barké lepp lu mu son ci njabotam bi yalla nako yalla njabotam mi fay Fatou gërëm nako sant nako man nak ruslo na ma lol parce que ma xamone li tax mu dimay indi fi duma tew fi parce que defaluma ko dara te Fatou yobnako ko seigne dok munona wax ne duma jog mais lepp lu ma am dafa contane man ma gëna contane ci Fatou ndax dafa na sigil mais guddem tay ji suma xamone li la buma amone 1 million sax dina ko def ci guddi Fatou parce que jarul na mako ak sama dom bugg sama njabot fum tollu amin jaay bugu sama njabot faali sama njabot fuñ dem encadre sama njabot kon Fatou mako baye suñu bom yalla nako yalla fayal bopam contane na lol ma sha Allah akbar fakalla yalla nako yalla fat ciat yalla bako ciat japp yalla nako ciat sikhlu mok njabotam yeb jere gen def yeen ñi tew ci xew bi jere gen def yalla len yalla fayal bopam jere gen def ñu bare bare jaal ci ñu bare mare ni ak tamit ya xamanteni ñu tay guddi ci muy sa jaay am ñu tam jaal fi am na ay cadeau yu mu wax nak ay témoignage yu mu wax nak ci sama waxu bayal xewle ko ko su nek dem tay fi ci imaté sama fat ñu ko legi ak bokk ci dooto yi gis na guddi bi yënguna ak yoy non tay sa cadeau yu jëk ak yëp jëk nga jëk am tay lan la yëk lan la tay xana contane di nuyu ñep di ziar ñep di jox ñep seen wacc way di massaw ñep ndax wax deug yalla ñep jaay nañ seen leel ñew isma dama contane ba mënuma wax sama xarit ndax ci yow la koy ñëkke ndax bama ko commencé ci publicité ba légui amo ci luma naqati bama ko jëlé tek ko ci sa loxo ba légui yaang may jappalé kon dama lay ñaanal li nga commencé nga agal li sa sago contane na yef yi metti won na parce que événement bu ndax tutuluma ben yon ñew na japp ci bes bi rawati na kewé jañ wa cité émetteur fatoy icp soxna suma limé damay joom gërem na ñëpp rawati na matar ba borom borom dëkk bi man mérawma kenn ma ngi gërem kenn ñëpp sant ñëpp
sama borom keur mom lay mujjé ndax xam nga lutax mom lay mujjé suma ci commencé duma bayyi ndax koku moma jappalé fekkon bu ñëwé bayima salum li yeb duma ci jaar ndax dafa ñëw liggéey ci indima mo ñëw Fatick seen bëgguma ñi dima jappalé kon ma ngi gërëm wa Fatick di leen sante di leen jox seen waccay parce que Fatick wax deug yalla suma waxé sama akulay talay merewuma leen merewuma kenn ñeppama bëgg ma ngi nuyu ñepp di gërëm ñepp wax deug yalla voilà ma ko légui xam nga tay art bi dafa xawa nek lo xamanteni lu xawa bi ñoo xamanteni dañu joxe ci ay cadeau conseil ku ci melni sama sanaka aram tiam mu ko am lu am ay cadeau bi yeke fi artiste sa nekkin la la secret la ko xewle dañu gis fatu da xewle aram ñew wa lolu bekay dama la ci tontu ndax dama ci sawar parce que aram bo gisse buma xewle mu ñew ko mo sama morom artiste mbar ndey fatou mbay dafa tukki ñom ñep dafa am xew motax ñewut waye koko ñoy and mom itam mais aram tiam yalla daf ma bolé mom bo donul dega dajé fatte rek moñu bolé daño bok may gërem yaayam gi nga xamné moy aji buri mbay rawati na aram tiam moma jappalé ba ma mëna gis wa Fatick ba dina bay def bes bi tay mo waral gudigi ku ci xewle sama morom ñew ndax and bi mo rafet buñu andon mu démé nenen kono li do am fatay lolu man nané man suma waré wayé dama wara way suma wayu dama wara way ndax dama juddou donn ko sam papa nga né mama don xalama sama yaay dima wayel kon man tuwar kala ma sha Allah kon warna ko mana def denga kon bakay ak jamu ji andandori ak bok samay bokku ak ñima dekkal ñoñu ñoo ñew ak seen yene ak seen doole may gëreem ñep di sante ñep parce que manuma wax ndax legi sama xol dafa sedd ci bes bi ngeen japp ci yeen ñep content na OK jerejeuf soxna Fatou Mboyan ñuy ñaan nak diko ay ati at amen ñu ko defé première édition mu dal di fess del deuxième bi gëna ñew raw ni deug la yalla di ñuy may carton bi ñuy fekké sa su nek tay nak ñu ngi rémé soit yépp di rémé ci également suñu parrain yi nga xamanté ni bayilé seen yité yépp ci ñom ñepp ñu ba deug la dé ñom ñepp bayilé seen yité ñew deug la ñi ñewut amana ñam période bi mu tombé moy campagne ak yoy motax ñewul lolo tax mais méréwuma kenn deug la méréwuma kenn kenn parce que bu kenn ñëwé ci kër melna na ñëpp ñëw na rawati na ndey amilé mi nga xamné fum tollu mu ngi defal teranga jigéenu makhtar ba ki nga xamné mo ñu tey ba daanu mam fatou ñay ma ng koy ñaanal limu sumbu yalla nako daan contane na ci ñëpp méréwuma kenn kura nak sama rak sonalu mal yëkëti wu mako mënuma tan dafa tok na ma damay ñëw and ak yow ba bës bi jeex sama xarit la moma jappalé makoy ñaanal fum bëgg ag yalla nako fa yalla agalé ci barke sayidina mohammed kon jereje soxna fatou tay vraiment ñu contane nañu wa cité